أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى قديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daara Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc-rëcc ñu del siwaat tey ci sunu bind ci téere bii di Masaalikul Jinaan tey ñi nga war a tàmbalee ci wajadtuhu qad sannafa al axbaaru fiihi dafatira laha asraaru sëriñ bi nee na wajadtuhu fekkoon naa qad sannafa di taalif al axbaaru fóore a boroom xam-xam yu mag ya fiihi ci tawhiidu taaruf ñu taalif ca dafa tere ay kàggu yoo xamee ne laxaañal na ko asraaru ay mbóot ay secret sëriñ bi daf ñu bëgg a xamal nañu fànn gi di tawhiidu taaruf fànn la goo xam ne yàgg naa yitteel boroom xam-xam yi yàgg nañ cee taalif kon daal néewul fànn goo xamee ne daal boroom xam-xam yi jiitu woon dañ ko woyofaloon ba tax duñ ca taalif déedéet nee na daal boroom xam-xam yooyu joxoon nañ ko yitte ngir am gi mu am solo ba sax taalifoon nañ ci ay téere te mbooleem téere yooyu benn bu ci nekk rek am na ay secret am na ay mbóot yu nekk ca biiram mu tuddal ñu ñenn ca ñooña moo tax mu wax ne ka cheyqina niki sunu sëriñ almujaddidi kay aji yeesal diine al-Ghazali te moo di imaamul Ghazali kenn la ca ñoom imaamul Ghazali boroom xam-xam bu siiw la bu nu xam lool te sëriñ bi di ko faral di tudd lu bari ci mbindam imaamul Ghazali nee nañu moom ci mazhabu Shaafi'i ci la tënku ci lay jaamoo yàlla sunu borom bokk na ci ay téere mi nga xam ne siiw na lool ñu koy woowee Ihyaa'u Ulumuddin moom moo ko taalif kon moom bokk na ci ñi nga xam ne taalifoon nañ ci fànn gi wamni Ataa'illahi ak ku ñuy wax ibnu Ataa'illah sil maali kay boromu kawe wala nga ne kay boromu mbaax ibnu Ataa'illah al Iskandari moom it bokk na ci ñi nga xam ne taalifoon nañ ci fànn gi di tawhiidu taaruf waaw wa cheyqina niki sunu sëriñ al-Kunti yi ñu koy wax Seydul Muxtaar al-Kunti yi sil anwaari kay borom leer xaw sil wara kay xeetali waa ko nu mbindeef yi xut bir raxaa kay njiitu machine ba al-Muxtaari ka di ku ñu tànn bokk na ci ñi nga xam ne taalifoon nañ ci fànn gi mooy ku ñuy wax Seydul Muxtaar al-Kunti yi moom it taalifoon na ci fànn gi moom it kilifa la goo xam ne te ne ku amoon solo la ndax ku daan xettali mbindeef la waaw moom daal manes naa wax ne ab xutba la woon waaw moom it am na téere boo xam ne moo ko defoon ñu koy woowee alkawkabul waqaat waaw bokk na ci taalif yi nga xam ne taalifoon na ko niki noonu wa cheyqina sunu sëriñ alxalifa moom it taalifoon na ci fànn gi nee nañu turam dëgg mooy Muhammad al Khalifa doom la ci
Seydil Muxtaar moom mi nga weesu waaw doomam la nee nañ mi fi jógee moom moo ko wutu woon moo tax ñu koy wax alxalifa Muhammad alxalifa almuayyadi kadi ku ñu dëgërale bil xaq ci dëgg min rabbinaa gu tukkee ci suñ borom min rabbil wara gu tukkee ci borom mbindeef yi waaw moom nag turam moo di Muhammad alxalifa bokk na ci téere yi nga xam ne taalif na ko mooy junnatul murid moom moo ko def kon moom it taalifoon na ci fànn gi wa cheikhna ak sunu sëriñ al mufassiri qur'aani kay aji firi al qur'aan Muhammad te moo di Muhammad al mansuubi kadi ku nu askanale li daymaan iki noonu tafsirul qur'aan kat bu mag boobi mufassirul qur'aan te moo di Muhammad ñu daan ko dàkkantele Muhammad ad-Daymaani wala ash-Shinqiiti wala Muhammad al-Yadaali yëpp ay dàkkantal la moom it taalifoon na ci fànn gi wa gayrihim ak ñu dul ñoom min al-mashaayiqi ci sëriñ ya al-izaami ñi dooy màgg ak ñeneen ñu ma tuddul tamit taalifoon nañ ci fànn gi jamaxanaa yàlla nañu boole allahu yàlla bihim ci ñoom yawmal qiyaama bis penc sëriñ bi nee na yàlla nañu yàlla booleeg gaay baax yi ëllëg yawmal qiyaama yàlla nañu yàlla booleeg ñoom waaw ndax kat ñii ko ànd ak ñoom rek mën nga amul texe ndax seen dund gépp dañ koo jaaxaloon ci topp yàlla waaw kon daal ko ànd ak ñoom rek yàlla mën na la ruus ngir jëmm yu baax yi kon nag yàlla nañu yàlla booleeg ñoom ëllëg yawmal qiyaama fu ñu dugg rek ñu dugg foofu ndax ñoom fu ñu dugg rek xamal ne foofu moom day nekk saxawaay boo xamante ne bu mucc ayib lay doon sëriñ bi nag nee na laakin nama waaye nag kutubuhum seen téere ya li tuuli ngir gudd zahida dëddu na fiha ci moom jullu haadal jili li ëpp ci gile maas sëriñ bi nag nee na gaa yu baax yi yëpp nag taalifoon nañ ci fànn gi di tawhiidu taaruf ak ñu dul ñoom waaye boo gisee seen téere ya li ëpp ci ñoom jamono dañ ko gannaawal daanaka duñ ko jàng duñ ko yër duñ ko yittewoo la ko waral rek mooy téere yi dafa gudd waaw daa gudd lool waaw moo tax daal li ëpp ci maasub jamono ji wan ko gannaaw foofu nag li ñu fa war a jàngate mooy képp koo xam ne da ngay taarif ab téere ngir bëgg nit ñi jëriñoo ko la ci gën mooy nga tënk ko rek waaw na gàtt daal te làmboo ay njëriñ comme na ko sëriñ ba waxe woon ci naaju wa kullu ma xalla bil iktifaa'i xayru min al kasiri sil anaa'i ndax su baree rek daanaka nit ñi duñ ko bàyyete xel kon téere yu bari lii waral borom taalif ko sonn ca lool te bu noppee daanaka du am benn njëriñ léeg-léegi lii mën na ca am maanaam gudd lool ndax nit ñi moom daanaka yitte yi seen soxla yi dafa bari lool seen temps xat ndax lu mu gën a gàtt te làmboo ay njëriñ rek moo ëpp solo kon daal loolu moo waral nag ñu bari wan gannaaw seen téere yooyu yi sëriñ bi nag ne faxtartu tànn naa sastiaanatin may boromuk dimmandikoo bil waali ci yàlla mi nga xamee ne mooy aji méngoo ab jaamam nazman lazi waaye la nga xamee ne nasarahu wisar na ko al yadaali moo di imaamum yadaali mooy Seex Muhammad al yadaali sëriñ bi nag nee na dangay taxaruf kon ñi ci taalifoon bari na waaye nag man dama fas yéene tànn la imaam bu mag ba te moo di Seex Muhammad al yadaali la mu wisaroon moom laa fas yéene tànn nag daat koy way waaye nag maa ngi ci dimbandikoo sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo di méngoo ab jaamam ba tax lépp lu mu bëgg a sottal rek mu mën koo sottal ndax ku bëgg a sottal dara te yàlla seetaan la doo ko mën a sottal kon nag sama yéene sama jubluwaay mooy
la Cheikh Mahamadul Yadaali wisaroon moom laa fas yéene tànn daat koy way, waaye nag maa ngi ciy dimbali ko sama borom subhanahu wa taala mu dimbali ma ci bu baax ba ni ma ko bëggee ma amee ko noonu. mu mel ne sëriñ bi dañ koo laaj ne ko waaw lan moo tax yow nga tànn téereb Cheikh Mahamadul Yadaali te bàyyi fi yeneen téer ya des. mu tontu ne li tax ma def ko li jamihi ngir ak dajaleem jami xama mboolem la nga xamee ne li salafi ñal na way jiitu ña. def gi ma ko def du caagi ne par loola déedéet, defuma ko ngir par loo, waaye damaa gis ne la Cheikh Mahamadul Yadaali yaxal ci tawhidu taaruf te muy léppi tasawuf, damaa gis na mboolem ñu jiitu woon lañ defoon lépp moom da koo dajale ci ab téeram, moo tax ma tànn ko. ndax moo gën tey ngay dem di yeneen téere yi di jël ko jëlaat, loolu day metti. kon naa doy loo téere bi rek, ndax mboolem la gaa yi baax ya taalifoon lépp moom dajale na ko ci ab téeram, moo tax man ma tànn ko. bi kaw nii moo tax téere booba ci ak nekkam xaatima da tasawuf, moo tax téere boobu bi nga xam ne moom la Cheikh Mahamadul Yadaali bindoon ba mu àggee mi ngi ko tuddee xaatima da tasawuf. mooy téere boo xamante ne daal moom dafa làmbaayoo mboolem tasawuf lépp nga xam ne daal lu waaye bëgg ci tasawuf rek boo demee ci téere boobu moom danga koo fekk. waaw moo tax nag mu doyloo ko jël ko ngir way ko. waaw kon lii moo tax ma tànn la imaam Cheikh Mahamadul Yadaali wisaroon, loolu rek ay jubluwaay bi, waaye defuma ko ngir parloo wala boog ñenn seen téere daa des wala boog dañ caaboole lu ca bokkul, déedéet demewul noonu de. waaw téere bi daal dafa dajale mboolem la ne woon ca téere yi rek, moo tax ma taamu ko jël ko ngir rek mu yombal ma sama liggéey. kon mbokk yi xam naa dañuy taxawal foofu rek incha allah beneen dars. yal nañu yàlla defal dégg ak topp nekkul jëriñu. asalaamaaleykum wa rahmatullah.